mu di la wax lan mooy mas yu mu ne wal mas yu moom ma ndox la moo xam ne xaarijun day génn bi nasari ci ku góor di xool li lasatin tey bànneexu ca xool ba suxra bànneex su ndaw wa bi tafakuri mbaa muy xalaat soxnaam di xalaat ba xelam egg fu sori ca soxnaam mu ne kooke bu mas yi génnee na dem raxas ko doog a jàpp waaye njàpp ma toj na fasloon lii ab dog la fii maa ca ya nga xam ne yum naxu des koy tere fi luxoo es jëf ko bi xayril wuddoo i ci ludul njàpp laysa li xayril mutawaddihi déet ci kudut ka nga xam ne jàpp na salaat muy julli wala tawaafu warula wër kaaba bayti man négab yàlla boobee nga xam ne yuli mooy maye silaat xéewal ya ki jàpput waruta wër kaaba ga ka massu mushafin naka noona it waruta laal ab kaamil aw jildin loxo mbaa feggoy kaamil ba mbaa der bu ñu lal teg ca kaamil ba mbaa sijaada ki jàppul waru koo laal bil oodi waru koo laale ci bant aw bi saw bi waru koo laale tamit ci laxas ay yére ci loxoom jàppe ko mbaa mu sol ay gaa aw nax wi loxo mbaa yu niroog yooya waru koo laale téere ba moom mi nga xam ne jàppul lakin waaye massan laal ga al jus i xaaj ba man ca ka nga xam ne taxallama day xamlu ca alquran mbaa kay xamle ñooñee xamlu ga ñuy def mbaa xamle ga ñuy def fii ci alquran jowisa dagana lees na ko ca ñoom faqat dong indal ulama fa waram xam-xam ya jàppal ne walahu alluwaay alquran fi taxrimi ci araamal gañu araam ees laal ko te jàppeesut kal kitaabi ma nga mel ni téere ba ci araamal ees laal leen te jàppeesut yaar yooyu yëpp dañoo araam nga laal leen mu laal leen li xayri si wuddoo i ca këdut kay boromam jàpp wërtalaal alquran wërtalaal alluwaya yaa ami mi yow saab xarit Sëriñ Tuubaa nee na nga xam loolu bu baax lakin waaye yu jawwisu daganalees na lillasi ca ka nga xam ne yu xallamu day xamlu mbaa muy xamle ca alquran massun ak laal ka saaka noona mustaxihun aji wéral ja nga xam ne mooy wëral njàng ma ca daara ya muy inspecteur ba nga xam ne mooy wër ca daara ya di xool ndax njàng ma baax na tajwid ba jub na set na kooke nga xam ne mooy wër di xool daara ya nañuy jànge ndax baax na am déet mooy musaxihun aji wéral ja njàng ma ca alquran ca daara ya kooko tamit may nañ ko mu daal téere ba xaaj ba ca jàpput ndax kooka muhallimu aji xamle la moo kay xamlu ca alquran ñoo yem ak ca téere ba wa masu laal alquran bi najasati te fekk yaa ngi ànd ak sobe wala ma nga ànd ak sobe sibiyaani ca gune ga bu dee ma nga ko laal te ànd ak sobe ka masatil kibaari mi ngi mel ni mag mu ko laal te yor sobe fil isyaani ci mooy yàlla ga ca ne gune bu laale alquran te yor sobe mook mag mu laal alquran te tax sobe ñoo yem ci bakkaar ba ñu cay yenu ñoo yem ci tere guñ leen ko tere ñoo yem tamit ci moog yàlla goo xam ne gaar na leen ca laal googee ñu laal alquran te jàppuñu lakinama waaye al ismu bakkaar ba ne ca loola bu dee gune ko laal allah mu naawili dana topp ko yónni gune ga ki jottuli ko alquran yónni gune ga kookee la bakkaar bay topp kon yow mi mag fala takkun bul nekk mu naawilan di jottali ko alxuraan di ko yónni gune yaa saa ili yow sama aji laaj ndax boo ko yónnee gune bu ca bàkkaar gaaree te gune ga yorul njàpp yow mi ko yónni lay topp
wa man yusalli bila tuhurin képp ku julli te jàppoo abadan ba faw bila darooratin ci ludut ak loru gog dala gaar ba mënoo jàpp waaye mën nga tiim julli kooke fasoo fisqin boroom ak caay-caay la badaa gog feeñ la badaa feeñ na moom mi nga xam ne ma ngay julli te yorul njàpp mu tiim di julli te fekk na amul ngant laysa lahu déet di ko ñeel bi saalikat tayamumi ca tiim boobee mu tiim yowmal xiyaamati keroog bis penc si waa jahanami lu dul ak dem sawara yeneen ci Yàlla musal